السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى لي نيغ لي نيو في ген مان دي نيك دي لين زيارة دي لين نيانال جام ديكو ساكين يي وك يان رك كي وقتانو كور تاي نيو اندي تام بي نيي وخ بو دنيا مي بغا ادونا مي ادونا بروم بي نيك ادونا سونو بروم مكو بيند بيندينو واتنا في عم لوني كي وار بدمي آيات القرآن يبري يالا دي كي وخ سودمي كي سورة الخافر برام بنينا يا خومي إنما آسي الحياة الدنيا متاخن يني أنا جن خمني لي أعدو نجيري abi yobal la rek way wa innal akhirata hiya daru kharad al akhirah nak moy kër gi sax lolu avertissement la dina borom bi mo lu bind ba nopi nanu aduna abi yobal la lolu du sori way al akhirah nak moy kër gi sax kon xamna na fofu moy dekk ba yalla nak takina man amila sayi'atan fala yusa ila mislaha kep ko xamne ki da nga ci def lu ñaaw ci aduna da nga xamne li nga defal rek lañ lay dello lolu jambi war na koy bayyi xel mu tekki wa man amila salian min shakarin aw unsa wa huwa mu'minun kep ku ci def lu bax mo xam goor la mo xam jigen la fekk mu gëm yalla dib julit yalla neena fa ulaki yadkhuluna aljannata yarsukhuna fiha bi khayri isabin ñoñu ñoy tabbi aljannata kën du len laj kenn du len isab bokki aduna kon day wane ne goor ak jigen ki nek lo ci def sunu borom dana la ko fay nga bayyi ko xel bu baakha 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 bokki aduna sa demé ci yenen benen ayat suratul jumaa sunu borom neena ya ayu allazina amanu isano di li salati min yamil jumaa فاصحبوا الى ذكر الله وسرور البيع سالكم خير لكم ان كنتم تحلمون بروم بي نانا سونو ووتي تي جامو يالا رواتي نا سونو نودي يسوع جمعة دا يوبالي نا جامو يالا ييب بيس بو موي بو يالا سوخلاتي ريك وقتو جامو يالا باي لين لي نين دون ديف گاو لين نين ديم خيت تي جامو يالا جي رواتي نا جيت جولي جي رواتي نا بو جولي جوتي bayilen njay xam nga bu ne wa sarol bay jamono yi ay bi wacc bobu saabi dañu nit seenum njay njay mu tar bobu njay xew waye gis nga njay mu day leunkal lepp bayilen lepp lu ngeen di liggey bayilen teyeri bayilen jangale mi bayilen mason bi lepp li ngeen nek bayilen ko ta dem ci lolou ngeen nek waxtan wek lu man di doon bayilen ko ci julli jotté balen ko dem ci ndax lolou de mo gën ci yeen su ngeen ko xamé lay lay da ngay dégg ku nan waxtana señ bi mo gën julli wala ku ñëk wax né julli jotna amulo talibé señ touba bindul lolou señ touba alquran rek la andal kon bu julli jotté lepp lu man di doon serigne touba da doon wax ne bu julli jotté balen lola julli jëf gën ci yeen alquran ni ndax bu ngeen julé ba nopi da ngeen fay tok nak ndax jamm yalla ba nopi nak nek fa rek di kocc kocc na jëmi bu kenn xamul alquran ni fa isa qad yati salat fantasiru fil ardi wabtaqu min fadli llahi kasiran la alakum tuyun su julli gi jexé nak dem len tisaro len ci kaw suuf ngeen liggéey nak ngeen dem liggéey bu len yor sen course rek kocc kocc nak dekk ci nak wuti len nak lu ngeen indi ci kër gi wuti len lu ngeen indi ci kër gi kon gis nga alquran da fay soñe toujours ci liggéey waye nak bu jamm yalla jotté do top aduna rek ne damay jamm yalla waye nak bu noppé tam nga dem nak wuti lo terlo waye bokki bo fekkene da nga top aduna kess nak nga wo jamm yalla lam lay jural moy
ngaj borom bi waxat ci benen ayat surat ya ayu allazina amanu yen ñi gam yalla la tulikum amwalukum wala awladukum an zikrillah yen ñi gam yalla bu len ité wo sen njabot yi ak sen alal yi bayi jamu yalla nga xamne da ngeen fa ba jamu yalla rek ni ko fi coupe rek nga xamne yeen aduna dong ngeen di wadjal sen keur yi sen njabot lu sa dom lek lu sa soxna lek lu musol lo dekk lol rek ngeen di profiter wol lol mune alcorane bu mu len itel ngeen ba tax ngeen ba fi jamu yalla waxut na bu len ko def way bu len ko itti wo mu cipp ba fi jamu yalla su fekke na lolou ngeen def di wamani al zalika fa ulaikumul khasirun ko ko ci def bu elege da nga par yo xamne sa aduna dong ngay top dong ngay top so elege da nga perte serigne touba radiyallahu anhu deena aduna gënt ku yandor rek la misal nako batay neena gënt ku yandor la bok yi bo nalawé di gënt di wagn xaliss bo yewu ndax da nga am dara aduna ngok ko top aduna ba dama yama xam dara waji dafa bëgg tukki ben waji bu bëgg tukki nga xam tukki rek mo na ci xel bi mo teud guddi nak bis gënt da am passeportam ñu may ko visa mu dag bi am dem nak ci mbeddi Italie misal mu wacc avion jël na avion ba wacc nak ci gaddu sagam di dox nag nak ci mbeddi gis tabax yi koy wax nak yépp diko raw xol bi sét ci bir gënt gi mën naa jee yow nag yaayam fëgg ko ne ko moo du jógal mu ne ko mu jóg ne ko meer rafale nga ma rafale nga ma mooy deloo si nga ma moom jàppal na ne mi ngi ci tukki ndax bëggan ko bokk yi aduna ngoog ku top aduna ba jàmm woo yàlla bu ëllëgee li waa ji doon def ne meer rafale nga ma da nga xam ne sa yoon nekku ci waa alquran nag dina wax ne ñu nag ndax da ngeen di bàyyi ndax da ngeen di top rek aduna da ngeen koy wacc dedet yalla neen du ngeen ko ci nak wabtaqi fi ma ataka allah dar al akhirah waye wala tansa nasibaka min ad dunya so demi sur tu khas borom bi neena limal sakul sa al akhirah ci limala jox man yalla waye nak bul fatte sa keruk aduna di sa keruk aduna gi bu ko fatte ci bi nga am ci aduna bokki nak manam dedu aduna du sol ay zagar dudu aduna du lek lu nakari dudu aduna moy fek li yalla wan lu ginaaw nga wan ko ginaaw lolu moy dudu aduna kon mbok yi fi lan len di taggo yalla nangul ñu suni koor ñu len di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.